seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. dellusiwaat nanu ci ndimbalal borom bi tabaaraka wa taala di ko seedeel sunu njaam di ko ñaan mu jéggal nu mboolem sunu njuumte yi ñuy def di ko ñaan mu nangul nu mboolem yi baax yi ñuy góorgóorlu di ko ñaan mu àtte ñu ci yërmandeem te defal na sutura sa àdduna ak àllaaxira di ko ñaan mu yërëmal na sunu way dawlu ñi. lii ma ñaan nag sunu bopp ak mboolem koo xam ne rek mi ngi dégg mboolem jullit ñëpp. bu dee laaj yi fi mbokk yi baaxoo rotal mbokk mi day laaj dafa juum ba liqaamal julli goo xam ne jullik naafila la muy fajar luy àtte bi mooy dara waru ci. boo juumee naafila moom kenn du ko liqaamal waaye boo juumee def ko loolu dara waru ci da ngay bàyyi noonu rek. waaye liqaam moom juróomi julli yi nga xam ne farata la suba tisbaar takkusaan timis gee rek lañuy liqaamal waaye jullik naafila deesu ko liqaamal. bokk na ci ab laajam nee na ku rukkoo war a wax subhaana rabbiyal azim mu juum wax subhaana rabbiyal a'la ba tey ñooyam ba tey moom it dara néewu ci. waaw kon foo waree waxee subhaana rabbiyal azim nga wax subhaana rabbiyal a'la ak foo war a waxee subhaana rabbiyal a'la nga jum wax subhaana rabbiyal azim incha allah dara waru ci. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa am ku ko doon wutloo tul xam naa xeetu ngànnaay la yoo xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo ngir bañ xëy na nee nañu buñ leen jamee du dagg wala yu ko nuru. nee na mu dem ba wut am ko defarale ñaari junni moom mu dem wax waa ji leneen ci misaal mu ne ko ñeenti junni muy laaj loola mu ca lekk ndax dagan na. waaw bu fekkee leer na bu fekkee daal waa ji dana ko daal man noo ma ko mën a man daal fexeel ba wutal ma ko rek mu ne ko man nangam laa la ko mën a wutalee mu ne waaw kon su boobaa yow moom loo ko mën a wutalee yaa xam sa mbiri bopp la yaa xam noo koy wute. bari na liggéey yu mel noonu maçon bi ngay jox sa xaalis ne ko tabaxal ma ñaare du moom ci boppam moo koy tabax waaye daal daan la terrasse bu mel nii am lii mel nii rek laa bëgg moom ngay fayit nag moom nu muy lijjante ba loola am lijjante ay ouvrier am jéem leen a fay moo xam. naka noonu commande li ñu tuddee commande ngay commande dara da ngay dégg jaaykat yi naan def leen seen commande soo dee da nga war a frigo bi wala télé bu mel nangam jox ko yi nga bëgg moom laa bëgg wala loolu de mën naa la ko wutale nangam. nga ne ko waaw ngeen juboo ci yow nag boo demee loo koy wute rek yaa xam bu fekkee junne lañ ko jaay nga yow jaare ko ñaari junne yaa xam waaye nag naa leer bul nekk ku ñu yóbbante boo ko dëgg yóbbante du commande ki ngay def ci moom commande bi da ngay xam ne kii commerçant la moom businessman la bokkut ak nag ñu yóbbante boo demee jëndaaleel ma nangam kooku moom boo demee lépp lu ci xew rek boo ñëwee da nga ko koy leer bu dee dañ koo wàññee ne ko ñaar téeméer yi ma joxoon kat ba ma demee téeméer juróom fukk laa ko jënde kon téere si juróom fukk yooyu kenn du ko lekk. kon nag na fekk daal na leer tul gi nga koy wutal na nekk lu dagan loo xam ne xuma nuñ koy defaree waaye daal nekk lu dagan muy benn ndax bu dee nañ koy defaree dañ cee boole ay deri nangam def ci dugal ci yu araam dëgganut lu mu leer dëgganut. bu dee nag tul gi nañ koy defaree xeetu ñaan la daal goo xam ne lépp dagan na te it xamal nga ko ne ko daal man mën naa la ko wutalee nangam laa la ko mën a wutalee ba mu d'accord ci loolu yow nga dem wutali ko sa bopp yooyu yëpp dagan na waaye nag népp na charte yi daje rek. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa gis alxuraan ne fa ida qudiyati salaatu fantasiru fil ard bu julli gi jeexee na ngeen tasaaroo waaw tekkiwut lool nag sëriñ bi tekkiwut lool de
nekkul ne dañ naan bu julli gi jeexee rek da ngay dem tasaaroo du loolu lay tekki dañ laa bëgg a xamal ne julli dañ laa tënkoon moo tax ñu koy tuddee salaamu taxliil sëlmalu bi yeeweeku maanaam bi ngay julli da nga sañoo woon jekki-jekki dem fu la neex sañoo lekk sañoo wax sañoo def dara dañaa bëgg a xamal ne bu julli gi jeexee yéen a moom seen bopp rek maanaam ku am yitte demal doxe ko rek lay tekk waaye tekkul nag ne dañoo digal ñi doon julli ne leen bu julli gi jeexee rek jóge leen dem tasaaroo loolu du noonu loolu déggin boobu baaxul waaw kon bu julli gi jeexee gis nga sax lam ca teg fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah commerçant bu bëgg a dem jaay na jaay julli gi rek lañ moo taxaw ñu ne la bul ubbi waaye bi ñu noddee moo tax ñu la tëjal sa bitik dañaa bëgg a xam ne bu julli gi jeexee nag léegi ku nekk yaa moom sa bopp ku dem këram di noppalu kuy añi kuy dellu ci marché ba jaayaat loolu rek lañ ci jublu mooy bu julli gi jeexee nag ku nekk dem doxe ay yitteem rek waaye nekkul nag ne dañu rek faaw da ngeen dem tasaaroo ji kon bu julli gi jeexee ku bëgg a ñaan mën na faa toog ñaan ku fa bëgg a toog def ay naafilaam man na ko mi ngi noonu kon loolu rek lay tekki kon ki la wax ne la buñ sëlmalee dañuy tere ñu sëlmal rek nga jóg déedéet loolu kenn terewu ko kon boo jullee ba julli gi jeex buñ sëlmalee ku nekk yaa moom sa bopp kum neex jóg yow mi ñaan nga toog ñaan mi ngi noonu baax na nag lool ñu julli nga julli ba sëlmal toog ñaan ndax ba jaamu yàlla guñ la sant boo ko defee ba àggal foofa fu yàlla di nangoo ñaan la fu ñu yaakaaree nangook ñaan la kon foofa nga toog ndax bu fekkee heure boo jullee da ngay jóg day mel ni yow amoo benn soxla wala amoo dara loo yaakaar ci yàlla wala amoo ay bàkkaar yoo bëgg yàlla jéggal la ko wala yu mel noonu waaye daal am nga sañ-sañu jóg boo jullee ba sëb boo ne asalaamaaleykum loolu lañ la santoon bu la neexee mën ngaa jóg dem nga toog ñaan nag lu baax la waaye kenn du wax nag ne sañoo jékki-jékki jóg kay sañ ko bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne maamam ju jigéen daa génn àdduna ñu ne nag ay doomi baayam ñoo koy doon doomi baayam moom miy laaj maanaam daal ay sëtam waaw moom loolu moom day aju ci rek miraas ma nu mu tëdde maam ji bi mu faatoo ñan la fi bàyyi rek te loolu mbokk yi laaj moom leeral ko ci laaj bi laaju miraas moom faaw da ngay jël sa tànga leeral lépp lu ci aju waaw ndax moo tax ñaari néew te tënk ci vocal ndax day bëri kii tontu day bëri lu mu war a xam information yu mu war a xam te kii laaj moom du ko xam day defe ne rek moom bu ko laajee nii doy na fekk miraas dafa bëri lu ñu war a xam kon maam ju jigéen ci la ñuy xool rek ñi fi bàyyi est-ce que bàyyi na fi doom ju góor juy dund bu dee bàyyi na fi doom ju góor juy dund waaw kon moom ay sëtam mënuñoo doon ay sëtam ak ay mag ak rakk ak ñoo ñëpp duñ mën a doon waaw kon maam ju jigéen ci la ñuy xool ñi fi bàyyi rek foofu daal fa la tontu bay nekk bu fekkee nag bàyyiwu fi doom ju góor ay doomi jigéen la fi bàyyi waaw kay su boobaa kon sët bu góor mën naa doon bu dee doomi jigéen képp la fi bàyyi wala boog ay mag ak rakk képp la fi bàyyi ak lu ñu mën a bokk ak moom su boobaa du tee moom sët bu góor day doon sët bu góor bu bàyyi koo ci doom ju góor mën na koo doon xëy na loolu lay laaj xëy na waaye foofu lañ cay yem ndax laaju miraas day aju leeral ruq yépp côté ba fu ci nekk nga wax la fa xew wallahu a'lamu bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne suñ boroom tabaaraka wa taala bi muy wax suñ maam aadama ak xawa uskun anta wa zawjukal janna yaag sa soxna dëkk leen ci àjjana mu ne baatu uskun la jëfandikoo te bi mu ñëwee fii ci suuf dafa wax ne walakum fil ardi mustaqarrun wa mataahun ilaa ayn waaw loolu moom leer na nañ loolu moom àjjana ab dëkkuwaay la moo tax aadama ak awa alayhim assalaam jóge nañ fa waaye dañ fay delluwaat mu nekk ab dëkkuwaay ñun ñëpp suñu dëkkuwaay lay doon yàlla na ko yàlla def mu nekk suñu dëkkuwaay adduna nag du dëkkuwaay moo tax adduna moom ab saxuwaay la rek ab diggante wa mataahun ilaa ayn da ngeen sax adduna ne fi di lekk ak naan ndax lekk ak naan mooy tax ngeen mën fay des ngeen di xéewlu ilaa xiin ba keroog yàlla dogal rek ngeen war fay jóge ab diir rek lay doon adduna daaru mamar laa daaru maqar maanaam adduna kërug romb jàll la waaye du kërug saxuwaay waaw kon mustaqar la waaye ilaa xiin diggante bi nga fi sax day am ab diir dong xëy na loolu tax suñ borom waxee noonu wallahu aalam laaju mbokk mi ci tegu nee na day bu alxuraan day gis lu mel ne baatu alladi ak lu mel ne allati yeeg baat yooyu day gis ne duñ ci def sidda waaye ñoo koy xamal ne ko loolu dafa neex bindkat bi rek kenn térewu ko kenn waxul ne bu ci kenn def sidda de bu la neexee yow booy bind alxuraan nga def ci sidda dafa dem bañ miin ko rek ñu xam ne lii amul sidda waaye sidda am na ci dafa dem bañ miin ko xam nga léeg-léeg mbir mën naa dem bañ xam ko xam gi ñu ko xam day tax ñu tàyyi ko faa def am téere yu bari lu mel ne allaahi lu ci ñu bari ñeel ñi duñu def sidda wala lillaahi
waaye duñ ci def sidda waaye loolu du ab sart maanaam nekkul ne dañ koo tere waaye déer moom sax wax na ko ci biir wax nee na am na téere yu ko daa bind am na téere yu ko dul bind loolu day tekk rek ne yow bu la neexee booy bind nga bind waaye comme xam nañ ne alladi la bu fi sédd gi nekkee bu ci sédd gi ñëpp nekkul ñëpp xam nañ niñ koy jànge xëy na looloo tax mu dem ba téere yi di ko kii rek. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ku yor boru koor léegi nag nga bëgg a barkeelu ci weeru kori wi li ñu weeru kori wi yonent bi santaane ku ko man mu war ci juróom benni fan mu ne ndax léegi mën ngaa boole kooru farata gi naafila gi nga woor ko benn bis maanaam daal nga xam ne yow da ngay woor benn bis boo xam ne da ngay boole fay ak naafila waaw sëriñ bi de loolu mi ngi mel ne nga ameel ma bor ma jox la misaal rek mi ngi mel ne nga ameel ma bor nga ameel ma 5000 jox ma 5000 bi ni ma 5000 bii ma la jox nag mayaale naa le 5000 loolu mën naa nekk wala mënta nekk yow yaa ma ameel 5000 nga jox ma 5000 bi ba noppi ne la 5000 bii ma la jox nag am na beneen 5000 bu ma la mayaale boo xam ne mi ngi ci biir 5000 boo xam ne boobu maanaam daal may naa le 5000 fay la 5000 loolu est-ce que mën naa nekk mënta nekk kon boo ma joxee benn 5000 moom benn 5000 donc lay doon mënoo boole fay ak may xanaa kay nga yëkkati beneen 5000 tegaat ci muy 10000 nga ne benn 5000 bi dama la koo fayee bi ci des dama la koo may kon mënoo yore ab bor bëgg a fay bor bi ba noppi ci biir fay gi nga bëgg cee dugalaale naafila loolu mënta nekk di loolu mënta nekk bi ci tege mooy nañ xam ne boru koor nga fay ko moo ëpp tuyaaba ëpp daraja téeméeri milliards yi yoon nga at mépp boo ko wooroon koorug naafila at mépp benn fan bi la yàlla digal nga war nga ne moom farata la moo ko ëpp doole ñu bari nag dañ ko dul xam moo tax dangay gis ñu am ay bor sax bàyyi bor ba dem di war koorug naafila loolu ñàkk a xam dëgg la wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu ne am na ay téere yoo xam ne dañ cee dajale ay xutba téere yooyu dama ne yoruma ko xëy na boo demee ci jaaykatu téere yi ñoo ko gën a miin. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ñaa arafa ban diir la war a am arafa mooy bu ñuy aji màkka arafa de ginnaaw boo fa mënee nekk ginnaaw tisbaar li tàmbalee ginnaaw tisbaar li gën mooy nga jullee fa tisbaar te nga nekk fa ba jant ba so nga toog tuuti maanaam daal buñ ko doon misaal fii ci Sénégal ginnaaw tisbaar daal na la fa fekk ngay ñaan ak def ya nga war a def boo sonnee nga dallu wala la nga dig ñu naan taxawaay du ab taxawaay waaye nekk fa rek lañ bëgg a wax bañ noddu timis buñ noddee timis nag nga xaar ab diggante tuuti rek nga xam ne jant ba daal na la fa soxe nga fekkee ca tuuti rek saa yoo xamee ne daal avant ñuy noddu timis fekk na la fa te toog nga fi ba timis ci sox ba dugg tuuti rek suba yow sa taxaw arafa moom mat na la ci des yeneen attale yu ñu ay warigar ak yooyu waaye farata ji moom mooy loolu mooy la mënta ñàkk ponk bi mooy lu gàtt-gàtt na la fa timis fekk nga bàyyi ba timis so jant bi so ñu teg ci ab diir rek loolu mooy la ca mënta ñàkk. bu dee luy cosaanu arafa cosaan ni mooy yàlla ko digle rek waaw yàlla daal moo ko digle mi ngi mel nga daal laaj ma luy cosaanu julli lu cosaan mooy ndigalu yàlla la rek yàlla la neex mu sant na ko yenn xóotal yi moom daanaka du ci am solo. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na ki nga xam ne day ajug tamattu ndax day summi armalam waaw day summi armalam ajug tamattu mooy laataa ñiy aj da nga leen a jiitu yow da nga leen a jiitu màkka laataa aj gee tàmbali nga def sa umra waaw boo rappee da ngay summeeku di sol la nga daa sol di lekk ak naan loolu tax ñu tudd ko tamattu bu ndee ba ñeneen ñi war a aj nag nga ñëw nga armalaat ànd ak ñoom kon da ngay summi sa armal àndaat ak ñoom waxuñ nag ne far force la bu la neexoon man ngaa bañ a summi waaye da nga koy summi ngir ajug tamattu. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na ribal fadl ak ribal nasiya ñaari xeeti riba yooyu waaw riba yooyu day riba yu fi yàgg la bi lislaam bi mu ñëwee tamit da koo tere yonent bi alayhi salaatu wasalaam. fadl mooy ëppalante mooy ñaar yoo xam ne wenn xeet la ngeen di ci weccoo dégg nga wala ngeen di ci leblante te ngeen sart ci ak ëppalante loolu dëgganut waaw ni ki nga yor CFA ma yor CFA xëy na yow da ngaa yor weccat nga bëgg ne ma kaay ñu jox ma 5000 kayit ma wecc la ko ay dërëm wala ñaar dërëm wala weccat ma xëy na dina ma arrangé nga ne waaye man su ma lay jox nag 9500 laa lay jox loolu riba lañ koy tuddee ndax CFA ak CFA kenn mënu ci weccante ëppalante ba noppi faaw day nekk teew mi teew même bu fekkee ne 5000 bi ma la jox 5000 nga may jox waaye dama laa jox lekk nga di ma jox
suba wala ngoon wala nangam ba tey loolu dañ koy tuddee riba teew mu teew lay doon tey doom ëppalante moo loolu nag bépp ñaar yu nuroo moo xam wàllu xaalis la moo xam lépp loo xam luñ mën a denc la pepp ak pepp danga maa lebal kilo pepp su ma lay fay kilo pepp laa lay fay waaye bu dee danga naa la lebal kilo pepp kilo ceeb kilo mboq kilo ñebbe waaye booy fay kilo liibar ngay fay suba loola riba la loolu jëflante bi riba la ki nga xam ne moo lekk lu ëpp loolee ñu ko yokkal riba la waaye ki ko yokkal it jëmmi jëflante bi dana ci am bàkkaar jëmmi jëflante bi kon du ki lekk rek mooy am bàkkaar am na yoo xam ne nag terewuñu ëppalante am ci mooy yi nga xam ne bokkuñ ay xeet wala yi nga xam ne daanaka lu mel ne ay xeetu lujum ak ay xeeti fruits waaw kii mën na laa jox pomme bu vert nga jox ko pomme bu rouge mu jox la kilo nga jox ko kilo liibar loolu dara néew ci waaye nag na nekk teew mi teew kii mën na laa jox mboq nga jox ko banaana waaye na nekk teew mi teew kon yooyu rek la kon yooyu yu mat a bàyyi xel la kon ñaar yu bokk xeet tàndarma ak tàndarma ceeb ak ceeb yi doonte ëppante nañ xëy na am na kilo boo xam ne mu ngi jar téeméer wala lu ko ëpp am boo xam ne kilo bi 300 lay jar bu ngeen juróon weccoo nga ne weccoo ngeen ko tuddee wala leblante li nga ko jox képp la lay mën a delloo kawaajo du mën a wax ne man sama kilo ko ndekam téeméer lay jar su ma la joxee kilo yow ñaari kilo nga may jox déedéet xanaa nga jaay ko mu jaay la kiloom nga jënd ko boo noppee jënd ci la muy jaay waaw bu tudd weccoo wala lebalante rek li nga ko lebal képp la mën a fay looloo tax nag ñu ne la nit ki bu la lebalee xaalis moo xam banque bi la wala commerçant bi lebal la 5000 ne la booy fay 5000 nga ci teg nangam intérêt ñu la riba la ndax xaalis CFA ak CFA ngeen yore ngeen ci lebalante kenn ki ëppalante loolu riba lay tudd bu doon nag dangaa yor dollar di ko wecceeku ak euro wala dollar ak CFA kooku ëppalante mënu caa ñàkk waaye ba tey teew mu teew lay doon nag mi ngi noonu kon ribal fadl ak ribal nasiya mooy yooyu nag boo tegee ñu koy te ribal nasiya mooy ci jamonoy jaahiliya mooy da nga daan lebal nit bor nga ne ko la 5 mu ne waaw ñu ne bala 5 amul lum la fay nga ne ko mën naa koo yeexe waaw yeexe googu moo tax moom nga ciy dégg waaw léegi de mën naa laa may nga dem bala 20 waaye de kon da nga ciy yokk ñaar dërëm wala jour bu nekk da nga ciy yokk ab dërëm dañu wax am na commerçant yoo xam dañ koy def dañ la jox ma million waaw jox ma million su ko defee bis bu set ma tegal la ci nàngam bis bu set ma tegal la ci nàngam lislaam li muy bañ mooy li ñu tudde toog muy dox maanaam xaalis bu yomb nii rek ndax yooyu daa am fu muy yóbbu askan wi xaalis bu yomb noonu commerçant bi mën nga koo jox mu liggéey ok ngeen séddoo bénéfice kii ne dana am nangam %, waaye teg ab xaalis nee rek su ko defee ñu la cay tegal noonu waaye yooyu lislaam da koy bañ ok na nekk ab liggéey buy dox boo xam ne bénéfice boo ci jëlee noonu lay toll yooyu ci jamono jaahiliya da daan am defe naa banque yi defe naa même suñu état yi sax dañ koy def banque bi da lay lebal ba noppi ne la bu ñu àggee ba ca délai ba nga war a fay mënoo fay ñu ne léegi dañ lay àllamaan xuma semaine bu jot dañ ciy yokk nangam yooyu yëpp ci anamu riba lay doon ndax day gën a ñàkkale ñuy ñàkk rek doonte danañ ko rafetal ba mel ne day indi développement waaye indiwut développement day delloo ñi ñàkk li gën a delloo ginnaaw ndax ñi ñàkk faaw ñooy leb ñooy sonn wallahu a'lamu bismillah alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj nee na jigéen a ngi nii joo xam ne dafa fayoon dem seen kër ginnaaw ba daal ab ëmb toppe ko seen kër ginnaaw ba jëkkër ji ñëw fayle ko nga ne moom mi ngi ëmb jëkkër ji fayle ko ndax dagan na waaw dagan na ndax doom ji doomi jëkkër ji la waaw jusqu'à preuve du contraire doomi jëkkër ji daal lañ koy jàppe l'islam loolu lay jàppagun bu jëkkër ji ne juruma ko nag ñu xam ne kon ñu àtte leen ñoom ñaar ndax ki fay mën naa fay yóbbaale ëmb mën naa fay ba noppi di gisanteeg jëkkëram moo tax loolu kenn sëñ ci xalaat lu ñaaw dañuy jàpp ne rek jëkkër jee ko jur mu jeex ndax loo ci xalaat rek dañ naan yow kat kon yaa ngi bëgg a tuumaal ndaw si njaalo te loolu bàkkaar bu rëy la kon daal ku am jëkkër moom bu amee doom nañ jàpp ne rek jëkkër ji la waaw bu fekkee lu jëkkër ji moom mooy weddil boppam ne kii kat juruma ko wala nangam suba ñu àtte leen waaye day jàpp ne rek ne jabaram la jëlee ne jabaram mu jeex kenn sëñu caa xalaat bu ñaaw wala nga cay commentaire naan moom kay ëmb bi li ma wóor diw daana fa dugg ak yooyu bokk na ci ñaaw làmmiñ ak jikko ju ñaaw yow kay sa yoon néew ci jàmbur ëmb na jàppal ne borom këram moo ko ëmbal jeex na mu fay la ko jeex na bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj
nee na ndax manees naa génne asaka te waxtu wa jotagut tontu li mooy déedéet. am na nag ay mazahib yu ko nangu ñu ci ubbee lool waaye mi ngi mel ne rek nga bëgg a julli te waxtu wa jotagut. asaka dafa bokk ci sart yi mooy na mat at kon booy génne asakay ren rek nga mën a génne leneen loo ci dugal bay ba nga def ko sarax waaye munoo nag ne asaka ji fukki junni la waaye juróomi junni yi naa ko ci dugal su ko defee bu asakay déwén ma mën ko caa génnewaat déedéet xanaa kay nga lebal ko waa ji mu nekk bor xëy na waaye moom mënta tudd asakay ren asakay déwén lay doon wallahu a'lamu. mbokk mi laaj lu mel ne tent karaw waaye nee ñu dagan na ça dépend ci produit bi nga koy defaree moom produit bi nga koy defaree bu mu nekk produit boo xam ne day taq ci karaw gi nga xam ne da koy pentiir te ki koy def bu mu ko defit ngir ak njublang xëy na day ñaani soxna bëgg a ñuulal karaw gi ñu jàpp ne xale la xeetu njublang yooyu waaw loolu ay am na ci borom xam-xam nag yoo xam ne dañ na taamuñ ci ñuul xëy na daal mën nga ko defee leneen tey day maasaloo nga ne lépp ngay boole tent kon diggante produit bi ak lang ci jublu ak it yenn borom xam ne taamuñ ca ñuul yooyu bu ca génnee rek moom dagan na wallahu a'lam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj kuy jàng alxuraan te jubluwul xibla loolu dara neew ci kuy jàng alxuraan fu ko neex mën naa jublu daa bokk ca teggi ne rek yi ñu gën a taamu mooy mu jublu xibla naka noonu di jàng alxuraan te fekk li muy wax xamoo ko loolu du ci ab charte alxuraan jàng mi rek jaamu yàlla la moo xam nga li muy wax wala xamoo li muy wax boo xamee la mu wax nag dana gën a baax waaye loolu wàññiwu ci dara ci tuyaaba ji. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa tàqalikoo ak soxnaam ñu am ay doom moom nag am na ci doom yi ku mu yore muy laaj kooku mu yore ndax moom rek moom la war a dundal wala ñi ci des ñëpp da leen war a dundal laaj bi de laaj bu xoromu la noo yore sa doom ba xam di laaj ba xam yaa ko war a dundalam déet sa doom kay wax dëgg yàlla jeexal na wax boo amee ay doom kay mënoo laaj naan sama doom yi est-ce que kii doo nga laa ci war a dundal wala maa war a dundal ñëpp loolu laaj bu xoromu doom jox yaa ko jur loolu noo koy laaja waaw koo jur ak fu mu mën a nekk daa nekk ci yaayam ak daa nekk ci diw loolu amul solo li am solo mooy yaay baayam waaw wala déet nga ne waaw yàlla sa doom kay yaa ko war a dundal ak fu mu mën a nekk rek. bu dee mbokk mi laaj koo xam ne dafa takk jigéen fekk jigéen ja am ay doom kan mooy responsable doom yooya xanaa seen baay mooy ay responsable am yow moom yaay ja rek nga séqoog dara doom yi boo leen mënee yoraale mën leen dimbale nag mu gën a rafet wala fi ñoo naan ku bëgg ginaar da ngay bëggaale ay nenam wala ay coojam loolu moo waaye nag waroo leen a dundal dara waru la ci ñoom lépp seen baay ñoom la war fekkee seen baay néew fi seen mag yi baay ak seeni mbokk ñoom la war teewul nag yow mi jëkkër ju yees yi moom loo ci def rek mu rafet ba tey baax na. bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj société yi nga xam ne mooy xew ci jamono moo xam ne laaj nañ ko ay yoon bi set ñu ne am na société bu bees bu génnee société pétrole la da ngay dugal sa alal boo dugalee nii mu génne nii da ngay dugal nangam bu tayee ñu ne vidéo yi ñu lay yónnee nga di ko seetaan la tudde nañ fi daal ay tur yu bare yooyu nag daanaka commentaire bi du ci bari ndax nit ñi moom liñ ci bëgg a dégg rek la ñuy dégg boo seetee ñi koy laaj sax buñ lay laaj dañ lay bëgg a pousser pour nga tontu lu leen arrangé ñoom da ngay dégg ci naan waaw moom koy moom fi ko doon wax sax comme mbokk mi laaj fii loolu la wax ne am na koo xam ne nee na doore baata kooku kilifa gu mag la loolu kay lu mu ci doon kilifa gu mag la mi ngi la bëgg a xamal ne la kilifa gu mag moo ko wax kon de xanaa kon war naa dagan booy laajal rek moo tax booy jàng téere yi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu tontu laaj kii tontu laaj nu mu war a mel ci wàllu xel ni mu war a def nangam ak kii laaj waaw kii laaj nga ne aadaa bi lañ lay jàngal yooyu day am solo day am solo lool ndax nit ñi dañoo xorom waaw dañ lay laajin woo xam ne ñoom si bopp dañ lay bëgg a joxoñ tontu bi dañ laa bëgg a xam ne tontoo ma nii affaire bi kat am na ñu ci bokk am na sax ay sëñ daara bëgg laa xamal ne sëñ daara ni mu foore te bokk nañ ci am na koo xam ne mu ko xam diineem la te bokk na ca waaye léegi na may laaj ndax dagan na waaw dalaa bëgg a joxoñ foofu ne la daal ñu baax ñëpp ñu ngi ci kon ne xanaa war naa dagan ba noppi di la ko laaj yow kay comme ñoo ñëpp bokk nañ ci te doyloo nga leen kay defal rek defal mu jeex mi ngi noonu ñenn ñi da ngay dégg ñu naan société bi koy def sax day liggéey état Sénégal waaye kon yéen dem leen ci état bi ngeen laaj ko waaw xaaral leen ba état bi génn aw kayit wane ne société bii de man lay liggéeyal yéen askan wi ku ci bëgg a liggéey moom jaaral fii ak jaaral fii état bi lépp lu muy def rek am na ay bunt yoo xam ne foofu ngay jaare waaye lay yi moom bari na kuy defal rek waaye lay yi moom bari na torop waaw li wërti war mooy benn doyuma ci yooyu benn doyuma ci kuy def nag defal rek te noppi
waaw laaj yi moom wax dëgg yàlla ñoon tontu nañ ci bay bëgg a dee wax nañ ci liñ ci xam nit ñi teewul liñ bëgg a def la ñuy def diw nee na nangam loo leera ñu ne waa diw sax nee na am nañ fee baas am nañ fee nangam am nañ fee nangam kii maan la wax jëpp li muy tekk rek mooy bëgg xaalis te nanguwoo sonn bëgg xaalis waaye doomu aadama lépp luñ la yombal rek xamal la ay nax la lépp loo xam ne yu yombal mu yomb lool ci yow ñoom nag dañoo muus dañuy fexe ba ñi ci njëkk a dugg moom dañuy gañe waaw parce que xam nga boo tegee dara wax dëgg yàlla nit ñi tàmbali ci dugg gisuñ ci seen njariñ dañuy daal di bàyyi daal koy wax ñeneen ne leen affaire bi kay du dëgg waaye da ngay fexe ba téeméer nit ñi nga njëkk am wala ñaar téeméer wala junni nit ñi ko am nga di leen fay normal mu yëpp di jaar yoon waaw Sénégal rek dañoo xorom ndax société yu mel nii liñ fi naxaate tëj dem seen yoon kenn xamul nu mu toll pétro nangam bañ ko fi wax lu ne wax naa ko ca teewut nit ñi naan waaw moom koy dagar na sëñ diw nangam ca la bokk ak am na koo xam ne mbàkke la ca la bokk ak nit ñi ma foofu la ñuy natte ba mu xëyee tëj ñëpp ñàkk ci seen alal fu mu mujj boo liggéey beneen ubbi indi beneen système nit ñi dem dajaloo ca boobu boo liggéey ñii gañe ci ndax dañoo bëgg ñii gañe dañoo bëgg ñu wutal leen ay clients te ñi nga gis ñu koy wutal propagande di indi ay lay na état bi d'accord na jeeg ñëpp dañ ci am intérêt ñoom parce que dañ naan boo ci duggee dugal ci nit waaw bépp société boo xam bala nga cee dugg dañ lay laajub xaalis da ngay joxe nangam ba nopp boole ci naan la di la fay par benn bis ak par ay semaine boole ci di la wax naan la da nga dafa boo ci dugalee nit da nga ciy am intérêt foofu la ñuy xëcc nit ñi parce que buñ ne laa yow koo ci dugal day yokk say garab yow da ngay gën a dugal ci ay nit ngir bëgg a yokk xaalis ki nga ci dugal moom it day bëgg xëcc yeneen nit bu ñu ko defee dajale leen bañ bari nekk nit ñu bari ñu xëy suba rek dóor ñëpp muy ay milliards ñu ñëw bu dem si yoon yow loo séq ak ñoom ab code la ñëw yoon ne nga dugal kepp séqoo ak ñoom dara amul contrat buñ la bindal amul dara amul ay responsable amoo koo xam ne bu ëllëgee sax da nga ko mën a porter plainte wala dara amoo dara waaye loolu nag ku ci bëgg a bokkal rek te noppi nag wax dëgg yàlla waaye nag di sonal nit ñi ci waxtu wu jot lu ñu la wax nga indi tontu nangam wax dëgg loolu matu ko ñun foofa lañ cay yem bu dee nag kii laaj ndax dagan nag dëgganut wax dëgg xawma ci dara ndax li ngay laaj ndax dagan na faaw dañuy xam lan la xam lu ko tënk yan charte la nan lay demee waaye ay vocal la ñuy yónneel avocat bañ na ko boo laaja waa ji ne ko nu muy demee danaan man kay daa xaw a jaxasoo ci man waaye xaaral ma yónneel avocat waaye loo xam ne yow leeru ci yow maanaam nga bëgg caa dugg ñu bari loolu lañ lay wax dañuy expliquer nga leen loolu jaxasoo na de ñu naan moom kay daa xaw a jaxasoo waaye am na ku ci def benn vocal xaaral ma yónneel ko ma ne ko déedéet yow mi ci bëgg a dugg kay ndekam leeru ci yow ba ku la ko laaj da nga koy yónnee vocal ngir vocal bi leer la ko xam nga yow leeru ci yow kon lépp mi ngi dugg ci bëgg a gëmloo nit ñi ni leen mën ngeen a toog nii donc du ngeen def dara di am xaalis di noos di def lépp waaye yooyu nag wax dëgg kuñ ci soroxal ba nga soroo ca nag waroo yedd kenn da nga yedd sa bopp tey loolu day tayelloo ay ndaw sax nag wallahu aalam dafa naa état Sénégal bii nga xam ne ñi ngi sonn di wutub xaalis wax dëgg yàlla bu fekkoon ne xam nañ lu mel nii ngeen di wax lii ngeen di laaj nii naan état yi liggéey état bi bu doon état bi kay xam ne wax dëgg yàlla am na buntu yoo xam ne da ngay am xaalis gratuitement wax dëgg état bi kay war nañ cee mën a njëkk boo demee ci tubaab bi ñoom ñoo ëpp ñu ñàkk de boo demee tubaab bi ñi nga am ay déficit am ñuy fanaan ci mbedd Amérique da nga fay dem am ñuy fanaan ci mbedd mi bu doon ñoom am nañ ay yu ñuy joxe noonu loolu jërta sonn dañu dem jox ko ñooñu ñu xëy suba di seetaan seeni vidéo ñu leen di fay mu jeex waaye tàmbali bi nag danañ la fay waaw da ngay bokk naa lii kat dëgg la daa dem defi publicité bi ndax dañoo bëgg yow nga dem di leen siiwalal seenub liggéey te xam nañ ne buñ la teelee nax da nga yàq business bi waaw da ngay dugal ñu lay fay complètement dara du manqué lépp di jaar yoon nga dugal ci diw ñu koy fay ñu naa waa affaire bi koy dëgg la man mi sax ci laa bokk waaye xaaral ba mu am ay weer wala mu am at nga gis yëfee fa muy mujj wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na bu fekkee ne jigéen dafa bëgg borom këram fase ko day ñaan baat waaye jëkkëram dafa bañ nu muy def ak bu fekkee daa bëgg a summiku nu muy def ba summiku mooy góor goo xam ne dafa labat jigéen ja nangu mu takk ko jigéen ja jekki-jekki daal ne ko daal maa bëggoon bëggatuma man daal defoo ma dara man daal la neex rek man daal maa bëgg génn ci sëy bi waaye summiku rek du ñaari ñoo xam dañuy sëy normal ba mu yàgg jigéen ji xëy na am na lu ko métti am na lu ko góor gi def mu bëgg ñu fase ko loolu kooku tuddul summiku kooku wërta summiku kooku daa war ci jaar ci yoon ba am baatam waaye kooku góor ga waru cee lekk dara ci alal léegi góor ñi nag léegi liñ bëgg mooy bala ñoo fase jigéen ne ko léegi danga may fay déedéet du loolu de jigéen ji nga xam da nga koo labat mu d'accord nga dugal ci sa alal takk ba àggal mu xëy suba ne la fa yël ba man daal
nga ne ko waa lu mën a def mu ne defoo ma dara man daal maa bëggoon dugg kooku dañuy jàpp ne dafa tooñ góor gi ñu ne ko kon nag góor gi sañ ngaa laaj ay pénalité kooku mooy laaj summiku waaye góor ñi li ñuy def nii jigéen ju nekk ak ñoom boo demee ba yàgg sëy bi naqari nga bëgg ñu fase la ñu di la laaj xaalis loolu dëggan loolu du summiku de loolu ku ci lekk alal jigéen it lekk nga loo xamul loolu du summikoonte kon nag yow jigéen ji da ngay dem say mbokk comme yow mayoo woon sa bopp nag dema ci ñala maye ñu lijjanti ab sëy waaw bu fekkee loolu mënta nekk ndax nit ñi wax naa ko ba tàyyi kilifa yi bu ñuy maye jigéen bu ñu koy maye dana am ay kilifa waaye bu sëy bi amee ay problème kilifa yëpp dañ koy réer koo woo man laal nangam dañ lay dawloo la ci teg mooy dem ci yoon maanaam fi ne dëkk bi dafa am problème boobu maanaam problème mu sëy parce que comme amul attekaayu lislaam jigéen ñi bu ñu ci amee problème day naqaree rek la nag la ca tane mooy dem ci yoon nga dem ci yoon donc moo ci tane ndax mënoo fase sa bopp même summi ko boobu ngay wax pour nga def ko faawu jëkkër ji day nangu maanaam summi ko bala nga ko def jëkkër ji da ciy d'accord xaalis bi waaye dangay gis jëkkër yi mooy góor yi nga xam ne dama yàlla jéggal góor yi xaw a doy waar lañ mooy jëkkër yi nga xam ne dañoo soxor yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp kuy xorñeñal jigéen rek góor gu bon la lañ ci yàlla musal dangay gis bu jigéen bu bëggee summi ko sax dañ koy koñe naa ko lu mën a mas a defal jox ma ko xam nga loolu du summeeku loolu jaay doole la waaw dépasse ba ma la joxoon nag ay fan ya ma la may lam ko jëndaloon lépp te loolu xam nga loolu du summeeku ndax loolu yaa ko jënd yaa ko maye jeex na loolu kenn wër la koo fay kenn wër nga moo tax summeeku lu leer naññi la góor gi jàpp ne jigéen ji da koo yàqal kat ndax jigéen ji waxu ko ne ko bëggut ba mu dugg ba ci biir xëy na céetal def li mu war a def jigéen ji am na lu mu ko yàqal ñu xool benn somme rek 300 000 wala lu yem loo xam ne mën naa xaw ko nudu dàmp ñu waxtaan ci ñoom ñaara ba dëppoo moo tax da ngay dégg ñenn ñi naan da koy delloo can ka déedéet loolu njuumte la can gi moom boo xasee ba takk jigéen ba xas ba sëy ak moom can ka rees na lépp loo ko jëndaloon nga xam ne yow la neex nga jëndal ko say téléphone ak laal ak nangam jeex na jigéen jee ko moom kooku sañoo koo nangu dépasse yi nga ko doon jox ak yi ko doon yóbbanti ko may jeex na loolu sañoo koo fayee kon summi ko mooy góor goo xam dafa jàpp ne dañ koo tooñ su ko defee ñu waxtaan ne kon da ngay wut nangam wutal téeméeri junni jox ma wala wutal ñaar fukki junni wala wutal nangam jox ma dàmpee ma ko loolu la ñuy tuddee summi konte waaye lii góor ji def moom jaay doole la ak lekk alal jàmbur wallahu a'lamu bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne dereti baaxam ñetti fan la baaxoo doon waaye nee na ñetti fan yi bu demee ba jeex ba nga xam ne dereti baaxam jeex na léeg-léeg bu toogee benn fan wala ñaari fan am na ay bis yoo xam ne day gisaat ay tuuti deret waaw boo gisaatee tuuti deret li fekk ëpput ñetti fan rek maanaam ginnaaw ba ñetti fan yee jeexee mën ngaa amaat yeneen ñetti fan yoo xam ne loo ca gisaat da ngay jàpp ne dereti baax la yooyu rek ñaare tuuti lay doon léegi da ngaa xëy suba ay 10 heures nangam mu génn nga gis ay tuuti deret jàppal ne loolu ci deret yi baax ji la bokk waaye nag saa yu tisbaar jotee na nga dem xool sa bopp ba xam set na bu fekkee gis nga ne tisbaar jot na wala takkusaan jot na nga gis ne yow set nga kat boobaa léegi gisoo dara lu ñu rek deret da ngay sangu te dem julli tisbaar takkusaan loolu mat a bàyyi xel la kon diggante yi nga toog saa yoo xam ne julli jot na nga gis ne yow mii jamono ji dara génnul ci yow sangul te julli waaye loolu nag li fekk ëppul ñetti fan maanaam la ca yokk li nga baaxoo gis muy ñetti fan muy ñeenti fan ginnaaw bu jeexee fan yoo ca tegaat li fekk ëppul ñetti fan rek jàppee ko dereti baax bu fekkee nag gis nga benn gisaat beneen ñetti fan yooyu jàppale ci la yem mooy ñetti fan yi nga xam ne ginnaaw ba li nga ko baaxoo gis ginnaaw bu jàllee ñetti fan yi nga ci tegaat bu xasee ba man ñetti fan rek loo gisaat bul ko jàppee deret yow del du la yàqal julli donte yaa ngi gis deret it del julli del woor del def lépp kon ginnaaw ba la nga aadoo gis ginnaaw ba boo jeexee deret ji mën naa ëpp benn fan mën naa ëpp ñaari fan yéen naa ëpp yeneen ñetti fan mooy ginnaaw lële nag laa wax nga ne bu dee ñett la nga ci yokk beneen mooy ñeent nga gisaat beneen fan mooy juróom nga gisaat beneen mu juróom benn foofa la yem loo gisaat bu mu la tee julli bu mu la tee def dara doonte da nga jamono ji ngay julli derete nga génn bu mu la tee julli loolu dereti feebar lañ koy tudde wallahu a'lamu bu dee laaj bi tege mbokk mi la innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat ni ko alxuraan waxee mooy jëf ju baax day lakk jëf ju bon waaw loolu kay lu neex a dégg la mais mel ne boo taalee taalu sawara boo ci xëppee ndox mi da koy giimal kon jëf ju baax dafa mel na ak leer jëf ju bon nekk ak lëndëm boo duggee ci sa néeg mu lëndëm këriis taalal contact nga xool boo bësee contact leer gi bu ñëwee rek day daal di dàq lëndëm ka mu ne kon loolu kon ndax day tekki ne kon bàkkaar tuub du ko dindi déedéet jotewuñu dara
ndax jëf yu bon yim lay dindi yow xamoo sax yan la. xam nga doomu aadama yi muy jëf dafa bari am na ci yoo xam ne boo jëfee yu baax mu dañ, am na ci yoo xam ne in tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. mu ngi noonu suñu borom tabaaraka wa taala nee na bu ngeen góorgóorloo ba bàkkaar yu mag yi ngeen moytu ko, yu ndaw ndawaan yi leen di faral di gaar yàlla sax mën naa jékki-jékki jéggal leen ko te du ngeen ko tuub sax nag. am na ci yoo xam ne tuub dong nga koy dindi, lu mel ne bàkkaar yu mag yi. bàkkaar bu mag moom tuub dong moo koy dindi, xanaa mu soob yàlla rek mu jéggal la. bàkkaar mag tuub dong moo koy dindi. kon jëf ju baax dana effacer jëf ju bon, moytu bàkkaar yu mag yi dana tax ñu jéggal la bàkkaar yu ndaw yi, tuub tamit dana tax ñu jéggal la, mooy tax ñu jéggal la bàkkaar yu mag yi. kon yëpp ngay boole. wallahu aalamu. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj imaam a ngi nii joo xam ne xëy na dafa bëggoon a sujjóot wala muy siggi sujjóot jekki-jekki bëgg a wax allahu akbar daa ne assalaamu aleykum, waaye loolu yàqu ci dara, na continuer julleem insha allah, bu noppee daal koy sujjóotal ba'da salaam. wallahu taala aalam. bismillah alhamdulillah. mu dee laaj bi ci tege sëriñ bi day leerlu, nee na ndax sart la ci kiy jàngale alquran, maanaam sëriñ daara bi ndax sart la ci moom mu jàng diine. tontu li mooy déedéet, loolu de du ci ab sart, donte baax na ci lool nag. waaye li am solo rek mooy li muy jàngale na ko xam. bu dee alquran ji daal moom xam na ko, mën na koo jàngale, mën na koo jox gone yi ci joxin wu jaar yoon, ni ko mbokk mi laaje ne moom alquran xam na ko ci mbind meeg lépp xam na ko ci. kooku mën naa jàngale alquran, ndax moom kenn jàngale woo ko xam-xam, alxuraan lañ ko jàngale loo. kenn ku nekk nag la nga jàng ba xam ko te mën koo jàngale, kooku moom sañ ko jàngale. waaye nag bu ci boolee mën a jàng xam-xam, loolu moom moo gën. ñi ëpp ci sëriñ daara yi duñ ay woroomi xam-xam, ñi ëpp ci sëriñ daara yi ñu jàng alxuraan rek mën koo jàngale. waaye nekkul ne rek sëriñ daara yëpp dañoo nekk ay woroomi xam-xam, ñaar yooyu bokkuñu. wallahu a'lam. bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj ubbital ajjuma, léegi da nga dégg ñu ne jumaa nangam dañuy ubbi ajjuma, mbooloo ma daal xaw faa bari ba buuxante di ci am ak yooyu. ubbital ajjuma lu mat a fonk la, ndax day ndamal lislaam, mooy ay jullit dajaloo fexe ba tabax jumaa jooja ñu war faa samp ajjuma. kon bis bu rëy la, bis bu am solo la, bis boo xam war nañ ko jox wàccuwaay. waaye nag ña fa dëkk ak kilifa ya nga xam ne dañ leen a woo ngir ñu jëmmal bis bi, amaa nag wax dëgg yàlla koo xam ne xëy na woowuñu la ca te it wax dëgg am nga foo daa jullee, kooku rek dafa dem di buuxante, kooku ñàkk xam la. kon xëy na ña fa dëkk nga xam ne ñoom bi ñuy ubbi ajjuma ji ñoom ñoo tax, te ñoom mat nañ mbooloo mi, ak kilifa yoo xam ne xëy na dañ leen a woo ngir jëmmal bis bi, incha allah ñooña moom mën nañ faa dem. waaye rek mu bañ a ëpp comme ni ko mbokk mi laaje, nga xam ne ñu bari dañ daa jullee ci jeneen jumaa duñ koy bàyyi dem fee buuxante, loolu mën naa ñàkk, loolu moo ca bokkut. am na ci loo xam ne lu baax la, am na ci loo xam ne nag ak ñàkk xam ak ëppal rek la. wallahu a'lam. mbokk mi laaj jigéen ju gis deret baax ndax sañ naa jàng alquran. waaw bu fekkee ne ab donga daara la, jigéen ju dem ca daara di jàng alquran bu gisee deret baax sañ naa jàngi, sañ naa laal téere bi. naka noonu bu nekkul daara ja tamit te bañ a fàtte sañ naa nafar. waaw bu dul lool nag suba dañ ko koy tere. mbokk mi lay ko fase soxnaam ngir mer, ndax bu ko bëggee fayle dañ koy teg ay daan? déedéet, bu fekkee ne menn fase la wala ñaar. bu fekkee da koo fase ñetteelu fase nag, kooku moom moo xam daa mer rek merut ñoo ci yam, kon jigéen ji moom da koy araam li fekk beneen say jaaratu fa. waaye bu dee menn fase la wala ñaar, sañ naa dem fayluwaat ko balaa idda jee jeex, wala bu idda ji jeexee mu takk bu dee day takk. bu dee laaj mbokk mi ci tegu nee na koo xam dafa takk ay téere yi ñuy takk ngir jublu ci muslaay, waaye neen téere dañ koo ëwee deru gaynde ak deru segg. allahu akbar. ndax loolu dagan na? ay waaji man de wax dëgg ab jullit lu muy soxlaa deru segg ak ay deru gaynde daal lu ëpp sama bopp la. xam naa ne ca dëgg-dëgg ñàkk a xam dëgg-dëgg moom daal am dara te xamoo ko lu méttee métti la. ndax yow koo xam ne mboolem luy xeetu muslaay yàlla jox na la ko ci alxuraan ci yonent bi jox na la ko sallallahu alayhi wa sallam. bu dee da nga ne murit nga wala beneen tarix nga bokk sëriñ ba nga kii taalif na ay téere yoo xam ne muslaay dong nga ko tax a jóg. loolu lépp nga teg ko ne dem ba wër gisoo dara lu dul deeru segg ak deeru gaynde,
jàpp ne yow li ngay ragal moo la ca mën a musal ca dëgg-dëgg daal ku jëfandikoo xelam daal lu ne rek mën na koo dal lu ci yàlla musal. kon problème bi niwul sax ci ndax sobe la ak ndax nangam la, xëy na der dañu wax ne der bu mën a doon bu fekkee dañ koo sëbëj dindi ko ba mu sell rek ma ne sa koo jëfandikoo waaye ci lu rek, waaye problème bi niwul foofu. problème bi dafa gën a xóot, li ngay laaj dafa am lu ko gën a garaaw loo laajut, mooy ndax dagan na rek dagan gi. sëriñ bi jël ay der ak ay béjjën ay xor di ko gëm di jàpp ne amal na la njariñ wala lor, waxuma la dagan de waaye day dindi sa ngëm yàlla, day tax nit ki buy faatu du faatuwaale ngëm yàlla, te képp ku faatu la ngëm yàlla mbiram du baax, am na ci yàlla musal. waaye daal man loolu lu ma jaaxal la defe naa comme misaal ma joxe woon keroog rek, demee la njóobeen bi nga xam ne dañ koo toggal ginaar toggal ko mis yu gën a neex, wax dëgg yàlla mu xëpp ci suuf wala mu tuur ci ndox, dem wut ay cox wala mu dem ca mbalin ma fekk lañ fa wetti mu di ko lekk. léeg-léeg yenn jëf yi noonu lay nuru, ndax ginaar yi ñu lay toggal ak mis yu yi mooy alxuraan ji ñu jox suñ borom garanti ko. alxuraan suñ borom garanti ko, iza qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. wala loolu dañoo doyut. suñ borom ne alxuraan jee boo ko léemoo dañuy dox sa digganteeg lépp loo xam ne ab yàqkat la, dañuy def baras bu dëgër. maanaam mi ngi mel ne yow mi nekk ci kër goo xam dañ koo tabax miir boo xam dañ koo bétonge ba mu dëgër nga ne boo ci dóoree bala sax du jàll. lu ko raw suñ borom nee na boo jàngi alxuraan kaaraange googu ngay am. léegi loolu nu ko yàlla mënee wax ba noppi nga sànni ko fële ni ab jullit laa jël ay deeru segg ak béjjënu nangam ak bopp nangam bopp tan ak boo demee ci ñuy jaay loolu jullit ñi ñooy dem di jënd fees del takk ko seen digg ba mu fees del ñuy sëgg di julli nag lu muy jariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku takk yooyu ba noppi gëm ko jàpp ne njariñ ak lor ci la nekk, yàlla dalay bàyyi ak ñoom, yàlla ci yàlla musal. kon wutal la qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, ayatul kursi, laqad jaakum, mboolem aaya yi ñuy musloo lu ci nekk yàlla garanti ko, yàlla mi la bind. man daal loolu nu ko nit mënee woon ginnaaw dem fexe ba gis xuma gaynde gu dee xuma segg gu dee nga jël sa téere bi awe ñun la faaw moom nga koy awee ngir mu mën laa jariñ nga di ko gëm ak di ko wóolu, loolu man tëj na sama bopp. waaw xëy na rek seytaane moom daa bëri doole. xeetu léemaay yi nga xam ne yonent bi moo ko jàngale, a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati, nga xam ne boo ko waxee ñetti yoon yonent bi nee na am nga garanti, waaye loolu dañoo doyut. boo ñëwee sëñ Tuubaa mi yàllaahu bil Mustafa nga ñëw ci ay waxaanii ikfinii, yooyu yëpp nga xam ne des koo def da koy def ngir suñ borom musal la, xasbiyallaahu yi nekk fi daal nun nit ki mënee won ginnaaw turu yàlla yi yëpp. waaye nag suñ borom ne wa man a'rada an dikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyaamati a'maa. nee na ku won ginnaaw turu yàlla yii, sama tur yii alxuraan nag xasida yi ñu tënkee turu yàlla yeeg yonent bi jàngale, nee na ndeysaan dund gu metti ngay am, te bu yawmal qiyaama buñ koy pang dañ koy boole ca pang bu ñaaw lañ koy pang. te wax na dëgg. fi ne xool alxuraan boo ci jariñu doo fay kenn dara, gratuitement la, doo ci sonn. xasida yi noonu, ñaani yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe noonu, ñaani kilifa yu baax yi joxe, dafa maanaam gratuit la. xoolal ni ngay noppalee. waaye gis nga boo ko wanee ginnaaw nooy def, faaw da ngay dem wuti ab sëriñ moom. sëriñ bi laaj la xaalis bu seer nga joxe ko, mu digal la ay béjjën ay nangam nga di war koo wuti, teg ko sa ndigli foo toll mu lay sonal. subhanallah, loolu la yàlla moo ko wax de. nee na ku bëgg a jariñoo ci turu yàlla yi day noppale lool, waaye boo ko wanee ginnaaw foo jëmaat rek coono kese lay doon. waaw am naa sëriñ bu jógee Mali, sëriñ bu jógee nangam bu yàggee nga ne sëriñ bii mënut wutati beneen sëriñ, loo ne da nga ko takk. kon gis nga boo tënkoo ci lii la yàlla sant dafa umal dara, waaye day noppal sa dund, day noppal sa dund lool. kon nag mi ngi noonu, yàlla na ci yàlla musal. bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj nee na aj am passé ci dara, ni ki ko wax soxnaam boo defee nangam dinaa la fase. foofu nag dafa am ñaar, dafa am boo defee nangam dinaa la fase, kooku moom bu ko defee faseegoo ko, ndax danga ne koon dinaa ko def. boo génnee kër gi dinaa la fase, dinaa nag mooy loo xam da nga koo bëgg a def, danga ne di nga ko def, xamaguñ ndax loolu tekkiwul ne fase nga ko. waaye boo ne ko boo génnee kër gi mooy sa fase, boo demee kër ñoom diw mooy sa fase, boo defee nangam mooy sa fase, bu ko defee rek fase am na. wallahu aalam.
mbokk mi laaj ndax jigéen mën naa jiite aw nit. waaw mën naa jiite jigéen bu fekkee moo gën a xam aw nit dara. mu dem ci entreprise yi am na ay jigéen yu koy jiite mu dem ci atelier yi am na ay jigéen yu koy jiite mu dem ci école yi am na jigéen yuy jiite di jàngale nekk directeur nekk nangam ana ñooy jiite jigéen mën naa jiite waa xamul nag ba xam yow sa laaj bi fu mu jëm kon daal jigéen lépp lu mu mën a jiite mën na ko jiite am na lu jigéen mën a jiite am na lu góor mën a jiite am na loo xam ñoom ñaar mën nañ koo bokk ku ci nekk mën na koo jiite am na loo xam ne nag daanaka kii rek moo fi gën a jekk am na loo xam ne kee moo fi gën a jekk jigéen mën naa jiite aw nit ànd ak ñoom def nangam am na nag yu mënta jiite yu bare bare ci lislaam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne ñoom chauffeur yi ak koor gi ndax sañ nañoo bañ a woor lu tax ndax ngeen di sañ bañ a woor dëgg yàlla dawal day moom nekkut lu metti lool loo xam ne day yàq koor loo xam ne da lay tee woor dawal day moom wax dëgg yàlla du ngànt xanaa kay maçon yi naan maçon sax mënoon naa ñëw ne daa ne damay yenu ay birig damay nekk di kii ci ciment bi xanaa ñu xam ne kii day soon wax dëgg yàlla toog yore sa direction di kii toogaay metti na ni waaye loolu jotewut ak dara koor sëriñ bi kon doon ab safoor moom jotewut ak dara woor ab liggéey la am na ñeneen ñuy def liggéey yu méttee métti ni ko booleeg woor kon doon safoor moom du ngànt ku nekk safoor tax nga ne rek damaa nekk safoor wóoruma wax dëgg yàlla yaa ngi mooy yàlla te bis boo wóorut war nga koo kafaara bu fekkoon nag safoor bi dafa am bis boo xam ne dafa sonn lool ni ki sonn kooku moom ñëpp a yem mi ngi mel ne ku toog këram mooy bu jekko-njekk sonn lool ba mënta àggale koor ga ñoo bokk yem ñoom ñaar ni koor moom ku mën a doon du safoor bi dong ku mën a doon boo dee ba mu yàgg nga lott sonn ba nga xam ne mënatoo wëy wala boo wëyee mën nga ci am ay ngaañ am nga ngàntul dog boo noppee fay waaye doon ab safoor nag moom loolu téewuta woor moom wallahu a'lam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ku génne maniyu ci koor fekk da doon nelaw kooku dara waru ci kon koor gi boo tëddee di nelaw nga gént maniyu moom yëqul dara ci koor gi boo noppee da ngay dem raxasu ji dem sangu ji rek mu jeex. mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne laaj bi nag tontu nañ ko fi léegi ci vocal yee jàll jigéen juñ maye nee na borom kër bi di ko sonal defalu ko lim ko war a defal lool nag faaw ñu déglu version borom kër gi ba xam li nga wax ba xam d'accord na ci ndax léeg-léeg problème bi am ñu bari bu seen rakk ñëwee wala seen doom ñëw nettali rek dañu koy daal di gëm tax dëgg yàlla jigéen ñi léeg-léeg bu ñu amee problème bu ñëwee loolu leen arrangé rek la ñuy nettali kon wares naa saytu bul déglu waxi kenn nit jigéen ñi ñëw daan waa daf may toroxal daf may def lii rek nga daal di ne ko dëgg la daal koy nettali waa daan waa moo koy da koy toroxal déedéet ëpp naa def waaw boo demal si jëkkër ji wala nga woo ko ba mu ñëw ñoom ñaar ñu toog nga ne diw nettali li nga nettali woon mu wax nga laaj góor gi waaw bari na ci lu ñuy nettali loo xam ne góor gi day téye gémmiñam daal loolu de musta am na lu ñuy nettali nag lu wér kon bul sukkandiku rek ci seeni nettali kon ab sëy bu amee jafe-jafe la cay jiitu mooy defar waaw buñ defaree ba sonn gis na nag mënta wëy mbokk yi mooy jigéen ji ñi ko maye woon nañ jël seen responsabilité ñoom ñooy dem ba ca góor ga waxtaan ak ay mbokkam su ko defee mu jéggal ko ci njëkk ak teraanga mu jeex bu loolu mënta am nag yoon rek moo fi ses dem ci yoon mu àtte leen loolu tontu naa ko ca laaj bale wallahu aalam. bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj nee na laaj bi ñu fi tontu woon ne kuy tukki war a wàññi mu matal ñu ne dañoo waxoon nag julleem day yàqu déedéet waxewuma ko noonu de waxewuma ko noonu kii laajit laajewu ko noonu ku nekk ci ab tukki nga xam ne mën naa wàññi bu fekkee dafa jël décision ne man damay matal kenn waxu ko dara bu ko neexee mu matal doonte wàññi moo gën waaye kooku laajutoon loolu lim laaj mooy koo xam ne ba muy julli dafay fas yéenee wàññi kon wàññi mooy atteem waaye nag mu fàtte ko mu dem ba ci biir mu fàtte ko nag julli ñaari raaka jug taxaw di àggale nga ne xelam daa génn ci ne moom mii daa war a wàññi kon kooku heure bu ko fàttali ko rek day toog ndax moom wàññi mooy farataam fi mu toll nii ndax moom moo tànn ne day wàññi kon ñaari bokkuñu koo xam ne moom ba muy julli dafa fas yéenee matal moom donte mi ngi ab tukki kooku loolu sañ na ko waaye ki nga xam ne nag day tukki ñu sunnaal ci moom mu wàññi mu yéene wàññi ginnaaw bi mu fàtte ko kooku moo ko yow mi war a julli ñeenti raaka nga juum doolu ci ab juróomeel ñooyam sa ñëw ci doole benn raaka di ko tey bu dee njuumte la da nga koy sujjóotal ba'da salaam bu dee yaa ko tey nag dañuy jàpp ne rek kuy julli xam ne ñaar raaka la war a julli mu tay ko dolli bu ci dolli moom julli gi day yàqu waaw kon julli gi day yàqu kon boo xasee ba yéenee wàññi moom kooku sañutoo yokk di ko tey ndax léegi wàññi mooy safarata boo yokkee te yaa ko tey julli gi waxuma ab raaka waaye ab rukon dong wala ab sujjóot boo ko ci yokkee julli gi day yàqu bu fekkee nag da ngaa juum
kon heure boo fàttalikoo ne man kat maa ngi ci ab tukki te ñaar laa waroon a julli da ngay dellu toog boo sëlmalee nga def ba'da salaam waaye bu dee yaa ko tey àggale nag kooku dañ naan la nga yéene woon daa bokkut ak li nga def subaa julli ko day yàqu. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na ku jënd am xar ci photo dañ ko won ab image daal ne ko xar yaa ngi nii mu xool ko daal di jënd nee na ba xar ma ñëwee melut nam bëggoon waa kooku moo tooñ boppam wax dëgg yàlla moom moo fekk lu wóor a di mu tay ko dem jënd xam nga ki koy jaay forcé wu ko moom moo tànn dem def loolu xam moo tax lislaam day wattandiku loo jënd ci image loo xam ne lu mën a soppi ko la lu mën a naxaate la loo xam ne mën nga koo xool nii ci image wala ñu tegtal la ko wala wax la ko te bu ñëwee mën naa bañ a doon loola waaye nag da yow yaa ci d'accord sa bopp kooku su boobaa nag dañuy jàpp nag yaa tooñ sa bopp wallahu a'lam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ci wàllu rëbb bu dee ci nim laaje moom ne lislaam maye ne ngay rëbb sa fetal wala sa xeer déedéet demul noonu lislaam mayewut rëbb ci xeer déedéet loolu tontu nañ ko ci laaj yi jàll. rëbb moom fetal wala lu am ñaw ka lu mel ne paaka wala jaasi wala xeej ok yooyu la lislaam maye te boo leen di sànni da ngay wax bismillah ba rëbb da nga ciy yéene da ngay yéene ne bismillah mi ngi noonu. bu dee li ma waxoon ne bu fekkee nag da ngaa yéene ba noppi nga jam loola te deewut faaw da nga koy rendi mbokk mi laaj na nee na bu fekkee yuroo paaka bam dee kon mu nekk medd waaw rëbb bu nekku ne da ngay dox ba ci àll bi nii rek nga ne damay rëbb de rëbb da maanaam nit ki da koy waaj moo tax kii rëbb de yoraale paaka ngir lu mel noonu waaye bu fekkee ne da ngay rëbb te yuroo paaka nga am loo jam nga ñëw fekk ko deewut nga bàyyi nga taxaw di ko xool muy caddi ba dee medd la jeex na. moo ko beneen laaj bi ñooyam rek mooy la nga wax ne baykat bu nekk ci àll ba yaa ngi mu gis mbët te yorul lu mu ko rendee xanaa mu bàyyi ko noonu rek ndax boo jëlee xeer dóor ko ba bopp bi toj ba mu dee medd la moom kay benn da nga yor ay ngànnaay nga mën a rëbb wala yoroo ngànnaay nga xam ne yoroo ko rek wallahu taala a'lamu sawaab.